baara bu ma la waxee na la Sénégal bu doon jëmm la nitu jàmm la man nga ko bañ a comprendre waaye yëngu-yëngu yu mel nii bu dee am ci réew mi mën na tàbbi ci ndóol goo xam ni du ko fàttee ba faaw ñetti fan yi nga xam ne ndaw ñi ngi manifester ci dëkk bi économie wu Sénégal dafa taxaw dara demul dara dëkkul nit ñi dañu tàmbali woon di dund ak ñàkk moo lay xamal ni Sénégal li muy dundee suba tey la koy liggéey boroom kër yu mel noonu nag bu fekkee ni dafa am ci am dëkk ni dëkk bi di dundee lay dundee war nañ fexe ba jafe-jafe yu mel noonu duutul amati ci boobu dëkk yeneen réew yi ni nu mënee dund musiba ci seen biir te duñu ko yëg ci seen wàllu dund Sénégal bokku ci Sénégal li mu bëri ay ressources maanaam li mu bëri or pétrole wala yeneen ak yeneen fekkul ci mu mën a tenir xeex lu toll ci une semaine wala weer ñetti fani xeex rek la dund tàmbali di dund ndóol gu metti bu ma njiitum réew mi laajoon yan saaru ndaw laa jiite dinaa ne ko jiite nga leen 2012 ba léegi waaye xamoo leen mooy ndaw ñi nga coupé seen internet ñuy utiliser VPN ndaw ñooñu mën nga jóg ci seen dignité waaye duñu nangu nga laal seen principe ndaw ñooñu boo demee ci bërëbu liggéeyukaay bi di nga leen fa fekk ndaw ñu bëgg liggéey lan waaye ndaw ñu foo ko xeex lan tamit bu jotee ndaw yooyu bu nu fippoo danoo mel ni géej kenn mënul téye seeni vague